asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. information bi nga xamante ni moo fa tukkee ci gan yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ci sëriñ bi tamit déglu na leen bi mu leen dégloo it daanaka li président wax bii rek lañ ko wax leeral ko ni ko ak motif yi nga xamante ni moom moo jëm ci report yi waaye daal lañ ca am it jàpp ko mooy sëriñ bi moom àndu ci waaw loolu it lu mat a leeral la mooy waaw àndu ci moom waaw te it loolu it wax dëgg yàlla xel mën na koo nangu ndax nit it du kilifa jiite lim représenté doo dem jël sa dogal ba mu neex la nga yebal ay nit ñu ñëw naan ko lii ak lii ak lii motif yi ñu koy exposé di ko wax loolu moom président waxal na ko boppam sëriñ bi dégg ko ak ni ko Sénégalais yëpp déggee kon nag jarutul waatal ñëwaat naan dañ ko koy leeral ak yu mel noonu kon nag loolu yi tamit ñu nit wax dëgg yàlla ñoom bu ñu fonkee seen kilifa ñu nit wax dëgg yàlla fonk nañ suñu kilifa. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.